am ma nag yi nga xam ne mooy mazahiru shirk mooy yi koy symboliser nag di ko wane ku yore bokkaale mooy mu yor pas-pas boo xam ne day gëm ne nit ci mbaaxam bu dee ca ña baax sax nit ki baax na ci xam-xamam ci darajaam ci njubam loolu may na ko kattan ak sañ-sañu mën a jëfandiku ci maanaam yàlla daal délégué ne ko ay pouvoir waaw délégué de pouvoir lañ ay signature yu ko yàlla délégué yoo xam ne moom egg na ci mbaax foo xam ne léegi day dogal ci turu yàlla waaw comme ni muy amee ci borom président bi wala ministère yi wala ñooñu léeg-léeg ñu am ñu jël ñoo xam ne délégué leen ay pouvoir yoo xam ne jërul nga di ko gis moom mën na ca décider mën naa signé def lépp nga dem am ñoo xam ne nag ñoom ñooy nommer nit foofu kii daal ni mu baaxee ak ni mu amee xam-xam ak ni muy jaamoo yàlla kii daal yàlla jox na ko ci sañ-sañ bi nga fas loolu ci moom loolu bokk na ci lii dugal nit ci bokkaale te ko yor pas-pas bu mel noonu itam yaa ngi yore pas-pasu bokkaale wala nga jàpp ne ak mbaax ak tedd nga it mënees na koo amee ci askan ko ci ku baax xam na ñoo xam ne fi mu fa nga leen teg xam nga ne ma bu dee jaamu yàlla mu dàquñu la ko gënuñu laa ragal yàlla waaye teewul jàpp nga ne ñoo la gën ci diina ndax lan yaa ngi ko teg ci fa ñu bokk ciw askan rek te borom bi tabaaraka wa taala deful loolu nit ñi buñ doon li ñuy rawaateelu maandu la bu fekkonte ne am na koo xam ne liir boo xam ne day judd rek gën ñëpp te defagul dara loolu maanduwul liir bi judd rek gaa yi bañ dalay julleeg bañ dalay jàng alxuraan lépp liir bi judd tey leen gën ndax lan moo leen gën ndey moo leen gën bàyyi ci lañ jàpp mais maanduwul moo tax borom bi ne li ñuy gënaate nekkul ci askan ab judd ndax judd sax buñ ko toppee ñëpp a bokkub judd buñ ko toppee continuer da nga begg egg ci aadama ak aw kon judd moom la nga cay gëne daal mooy lu baax la fa ne ñu yar la ca nga doon lu ko jëlaale ko kooku ëpp nga sens ka juddoo foo xam ne moom famille bu baaxul la ñu yar ko ca lu bon la ñu nekk kooka booba li ko gënu ko juddu mais melokaanu ña nga juddoo nga ko gën le mais du caa jëli jëmmi nit ñi mais la ñu nekk loolu la gën la ñee nekk loolu moom des na ci gënaati waaye jàpp ne ci buñ nee sant wa rek nga daal di fokk sa mbaxana te yow xamagoo kii xamoo lu mu doon xamoo sax kuy julli la am déet xamoo naan katam sàngara la am déet nga daal di jàpp ne moo gën loolu itam lislaam nanguwul nattukaay boobu borom bi nattukaay bi mu am pour nga koy jàppe ne kii moo raw kii mooy inna akramakum inda allahi atqakum ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla inna allaha alimun xabir loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci benn baytam téeréem bu ñuy wax nahju qadaa ilaaj dafa leeral définir fa doomu aadama li muy rawee moroom ma ba kenn ki war a topp ki ci des loolu daf ko leeral daf ne waalam bi annama tafaawutul wara doomu aadama yëpp a yem mais nag dañuy dem ba ñenn ñi raw ñi ci des course bi ñuy départ ñëpp a tolloo léegi nag bi ñu déparé am na ñu dem demeen woo xam ne ñi ci des dañ leen a war a siiwal mu ne nag doomu aadama li muy rawee moroom ma ba mu war koo topp bil ilmi wa diini ëpp ko xam-xam gën koo jëfe diine gën koo jëfe xam-xam nee na yooyu moom ku la ko raw moo la ëpp xam-xam fuuf te yëmul ci xam-xam ba waaye da koy jëfe ba raw la ci nee na kooku boo bëggee ne ci diine bu dee xam-xam bi demal mu jàngal la bu dee jëfe diine itam demal mu tarbiya la mu del si waat ne wa bihima ci ñaar yooyu yafdulu lay gëne man xat fadala ku gën waaye laa bintisaabi mënta gëne ci askanu min jihatil ansaabi ci wetu askan umman wa abi nday wala bàyyi nee na kenn mënta gëne ci maa askanu ci ndey wala ci baay ba tax maa gën nit wa bihima yafdulu man qad fadala laa bintisaabihi li man qad yaqtala min jihatil ansaabi ummin wa abi nee na wetuk ndey ak wetuk baay mënoo cee gën kenn mu ne ko nag fa fiihima ci ñaar yii muy wut xam-xam bu sell te di ko jëfe ijtahid na nga ci farlo waaw loolu lu leer kenn mënu ko weddi mu ko bind te loolu mooy li fi ne loolu mooy li wér kon loolu mooy musal nit ci bokkaale waaye suñu demee ba cërub diine léegi ñu ngi koy joxee ci aw askan te cëri àdduna yii nanguwuñ ko ci nanguwuñ médecin bi ci koñ bi jógee fi ñu ne doom ja lañ fa teg te doom ja moom ci àll ba la jógee da doon bay ñu ne ko sa baay médecin kat gaa ñu ne ñëwal jël ciseau yaag piqûre yaag yooyu yaa ko doon gaa yi ñëw leen mu piqûre leen ko ñëwee def lu tax waa gaa yi wóoluwuñ ci lool te pourtant kooku day danger moo gën a néew parce que ku lor ji weesul mu piqûre la nga faatu ci la mën a yem moom boo faatoo jeex na am naa kee ñu jox nag cëri diine yi ne kat moom bàyyi nga fi toogoon moo doon tafsir moo doon leeral te moom xamu ca dara waaye mu ñëw toog erreur ba mu leen di tàbbal moom moo gën a garaaw ndax lor ja fii lay tàmbalee ci àdduna yowmal xiyaam nag fa la gën a méttee kee nga xam ne musibaam ci dee la yam kee moom musibaam dee ca gën a sedd ndax waa safara
adduna li fi gën a garaaw mooy dee ku lay tëkku danaa la dóor ba nga dee foofu la mën a yem waaw dee rek naa la rey foofu la mu leen dara mënu ko weesu foofu la yëf yi yëpp bu dee yowmal xiyaam nag coonoom moom dee ci gën a sedd ci dee la tàmbalee moo tax ña nekk biir sawara dee la ñuy ñaan waa adduna dee la ñuy daw waa sawara ñoom dee la ñuy ñaan ñoom wanaa daw yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk Malik may jiite sawara dañ koy woo ne ko waxal yàlla mu reylu mu jekkali nu mu ko kon nag gannaaw mbiri àdduna yii la ñu nanguwul yooyu kii bàyyi ma doon dawal oto bi mës te tëye direction moom bu ñu ne bàyyi bi wàcce rek ñëw leen mu yóbbu leen kenn du dugg boo tax ngeen nangoo dugg ci oto diine bi nag waa ji di ko kondir moom ci moom jàngul dara ci diine ñu nangu ko yooyu kon bokk na ci yi nga xam ne mooy dugal nit ñi ci bokkaale bokk na ci mandarga yi wane bokkaale itam nag mooy gëm ak njabar lu am la parce que ñu bari boog dañ da nga ko weddi yow kooku da nga gisul li muy def njabar lu am la am na jeexit borom bi wax na ko wa yata'allamuuna maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji danañ jàng loo xam ne mën nañ cee tàqale nit ak jabaram dëddale nit ak jabaram mën nañ ko borom bi daa seet yi gën a jege ñi nga xam ne seenu ànd ñoo ko tànnoon bëggante ba ànd kenn ku nekk bëgg sa morom nee na ab jibar mën naa ñëw noona la leen ba kenn dutu bëggatee gis morom suñ boo ko ci alquran kon am na jeexit waaye nag mu ne wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa bi iznillah mënuñ caa lor kenn nag lu dul na dafa fekk mu ànd ak coobare yàlla lu mu ca def dafa fekk mu soob yàlla loolu borom bi tudde iraada kawniya coobare yàlla gi day ñaar iraada shar'iyya ak iraada kawniya iraada kawniya mooy ni mu bindee adduna bi ni mu bind loi yi mu def ci adduna bi sawara di lakkee sawara bu la lakkee suñu borom la soob mais nam ko soobee mooy moo defoon ci safara lu tax muy lakke ndox mi bu la labalee suñu borom la soob waaye bul ne kon nag yàlla ma labal déedéet yàlla labalu la waaye teewul itam nag moom la soob nga lab ndax moo may ndox mu mën a labal waaw ñaari iraada yooyu nit ñi dañ ko dul xàmmee day dégg koo xam ne kon danaan kon lu xew rek kon awma ci benn responsabilité yàlla def lépp déedéet bi mu defee ne ndox day labale sawara day lakke teewul mu joxal la xel moom mooy tandiku safara moom mooy tandiku ndox ba du la labal waaye soo dof la rek ba mu labal la dëgg la suñu borom la soob labal gi ndax bu ko soobul woon du am bu ko soobul woon mu rocc liy labale ca ndox gis nga Moussa ba mu jaaree ca ndox ma ndox mi labalu ko Ibrahima bañ ko sànnee ca sawara sawara lëkk ko yàlla rocci la cay labale ak la cay lakke kon lu am rek ci coobareem la waaye nag su fekkente ne am ngam xel xàmmee dugal ca sa bopp nag booba responsabilité ba ci yow lay dellu si kon gëm jibar yi ak di wéeru ci ñoom jàpp ne ñooy faj ñi feebar problème social yi ñoo koy régler boo bëggee takk soxna boo bëggee jubóog sa soxna jigéen ña bu ñu bëggee seen borom kër xëy na ñoom rek lay féeteel wala ñu bañ a am wujj yooyu yëpp jàpp nañ ne doo ko jënd ci defal ko lu baax ba duutu xool keneen soo bëggee loolu moo gën def lu baax ba nga xam ne la muy aajowoo ci keneen ak kii daal man doy na waaw loolu moo gën nekk fa nekkin wu ñaaw ba noppi au lieu li nga waroon a am toggale ko wala nga defale ko baax nga dem weex la ji ko yow ngir ñu defal la loo xam ne mooy tax mu bëgg la loolee ngay weexal ci bar ba demal toggal ko yët ko waaw wàññil ko dépense ba wàññil ko ay fere lu mu lay bëgg a jox nga ne ko am naa ko loola defe naa ne moo gën a gaaw te moo ëpp tuyaa ba foofu la ngay dem ca jibar ba mu di la ko wax ak di la ko defal te gis ngeen ak njibar ni mu tasaaroo rawatina nag ci jamono yii nag surtout niñ ko médiatiser léegi ab jibar fa mu daan nekk la daan ne ña koy seeti rek kay dégg la muy wax ak di ko gis waaye léegi niñ koy médiatiser toog ci ab rajo naan da ngay seet da ngay gisaane nit ñi di téléphoné di wax loolu lépp ci société boo xam ne nee nañ ay jullit lañu te loolu kenn waxu ca dara loolu day dem sax ba léeg-léeg ba laal sax autorités yi léeg-léeg ñu dégg kuy wax loo xam ne ñoom fa mu nekk lañ ko waroon a fekk jàpp dégg-dégg ñu naan ku ñëw ci man loo mën a def boo defee détournement loo ma def kenn du la tëj kaso waaw wala buñ la tëjee da nga génn loolu ku koy def dañ ko waa dig war nañ koo jël si enquête ko waaw xam ngeen ne yi fi xawoon bëgg dem di ay menaces naan avion bi day daanu feeg léegi-léegi yëpp day xew perturber nit ñi fu ne nit ñi fa dugg ak kii loolu nit ko wax ko rek gratuitement mu dem noonu dara nekku ci loolu fu amul autorité rek koy def ah parce que trouble de l'ordre public bi ñuy wax loolu dara rawu ko ci loolu dara rawu ko du ñu rabassé ay nit yóbbu leen ne dañuy trouble l'ordre public mais kooku l'ordre pas-pasu nit ñi la tribal ñëw moom kooku la war a gën a jàpp ah kon pas-pasu bokkaale moom li mu tasaaroo ci suñu biir moom maara day tare